jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info tey balaa maa ñëw ak yéen seen actualité bi nga xam ne daanaka li ci gën a fës mooy génn bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck génn na ko démb ci télévision Sen TV damay ñëw ak yéen ci lii nga xam ne moom mooy actualité dafa leen lu ñuy wax round-up de l'actualité xam ngeen ne démb maa ngi di wax ne leen parti politique yi nga xam ne ñoo fekk baax ci réewum Mali ñu ngi yëglu parce que xam nañ la leen di yoot mooy maanaam ñu gàntal seen i activité tey décret bii nga xam ne mooy gàntal bëpp yëngute ci réewum Mali mu jëmal ci kaw parti politique yi Assimi Goïta xaatim na ko fekki ñii nga xam ne ñoom ñooy Niger fekk ñii nga xam ne ñooy Burkina Faso yàgg naa leen wax ne leen menace bii nga xam ne mooy menace bu gën a rëy pour AES maanaam nekkul menace extérieure mooy menace intérieure la ndaxte réew yi nga xam ne ñoom musuñoo dund maanaam régime autocratique parce que lu mu bon réew yooyu yëpp ay démocratie lañ même bu ñu leen duppee démocratie bañ a neer ay démocratie lañ woon nga xëy war a tënk lépp liy liberté yi moo xam presse la moo xam société civile la moo xam parti politique la pour fas yéene doxal kon danger bii nga xam ne mooy yoot AES foofu lay jóge ci nit yi nga xam ne amuñu culture autocratique nga bëgg leen imposer culture autocratique loolu mooy danger bi gën a rëy pour waa AES ma jógee foofu kii nga xam ne lii nga xam ne mooy administration Trump réussir na forcer jàmm ci république démocratique du Congo ndaxte maanaam kii di Marc Rubio fexe na ba déggoo dox ci diggante république démocratique du Congo ak lii nga xam ne mooy Rwanda jëm ci jàmm ji nga xam ne M23 mu ngi koy xañ ñëpp ñiy yeewoo ci fu ñuy wax Nord Kivu ak Ngoma xaati déggoo bi nag dinañ ko xaatim parce que togg nañ ko ba pare te léegi xaatim ko kott moo ci des comme ça entreprise américaine yi mun na ñëw di exploiter wala di liggéey ci lépp li nga xam ne dafa jëm ci terres rares yi ci beneen wàll bi Vatican ñu ngi waajal seen conclave jamono ji baax yéen sax dugg nañ pour commencer tàmbali vote bi pour ñu xam kan moo fas yéene doon lii nga xam ne mooy njiitu jàngu bi léegi nag damay yaataleeg farañ fàccee ci YouTube bi la doon jëm ci actualité yooyu noonu ñëw nag ci actualité bi nga xam ne moom mooy génnub Cheikh Yérim Seck dem ci télévision Sen TV déjà le fait que mu tànn télévision Sen TV rek day wone lëkkaloo bi nga xam ne wala accointance bi nga xam ne moo am ci les ñuy duppee les éléments du système ndaxte xam ngeen ne Sen TV nekkul télévision bi nga xam ne télévision bu ndaw la parce que bokk na ci télévision yu ëpp visibilité yi nga xam ne daanaka muur nañ Sénégal yépp fa lañ ko ràccale ay waxtu yu bëree bëri pour mu mën a àddu waaye lii nga xam ne moom mooy lañ ci la ma ci jëlee comme jàngat parce que dégluwuma Cheikh Yérim Seck mu wax ba daaneel 23h laa fay sama télé dem tëddi nelaw parce que damay soxla di noppal lii nga xam ne mooy sama xel bi nga xam ne daanaka day xëy journée bi yëpp di lire ay dépêche ak ay article moo tax nag tey ma ñëw taxaw indi leen jàngat bi nga xam ne moom laa gis ci Cheikh Yérim Seck jàngat bi si njëkk mooy dafa am ay kàddu yi nga xam ne da ko wax mu nekk li nga xam ne mun nañ te gis contradiction maanaam Cheikh Yérim Seck mun nañ ko jàppee comme ki nga xam ne dafa jóge ci avion daanu ci saretu mbaam maanaam ku génnee ci ab duplex bu rafet dugg ci ab porcherie lii mooy première jàngat bi nga xam ne am naa ko léegi nag ñëw ci maanaam décortiquer point par point kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati nee na moom li waraloon mu mayee patt bi maanaam gannaaw lépp li nga xam ne jot na ko def ci communication gis ne askanu Sénégal dégluñ ko mooy maanaam avant élection présidentielle yi après élection législative yi mu xam ne kon sénégalais yi ñoo tànnal lii nga xam ne moom mooy seen bopp waa Pastef bi nga xam ne ñoom lay combattre loolu moo tax mu ne comme que sénégalais yi def nañ seen choix moom mu may patt bi waaye li ma si jaaxal mooy patt bi da ko waroon wéyal ndaxte Pastef defagul sax 1 an de pouvoir mooy maanaam amagul sax genn wàllu exercice su pouvoir am kon moom bu fekkee ne dafay suivre logique am rek parti bii nga xam ne maye woon na ko ginnaaw bi nga xam ne sénégalais yi jox nañ confiance Pastef ci élection présidentielle dàbbale ko ci élection législative dafa waroon wéyandil parti boobu noonu parce que Pastef nekkagul mi-mandat loolu mooy premier point bi. deuxième point bi wax na ne moom comme que kilifa la du saaga maanaam dafay day fay ñu koy saagal mu nekk beneen contradiction bi nga xam ne feeñal na ko ci ay waxam ndaxte yow mënoo ne kilifa nga jomb ngaa saaga waaye jomb saaga bi nga xam ne yow nga ne yow ak taxawaay bi nga am yow da ngay jël saaga di ko bëttale ngay fay ay nit ñu lay saagal loolu mooy deuxième point bi. mais li nga xam ne moom la wax mu nekk li gën a garaaw mooy dafay jëm ci ñi mu wax ne faw ñu bàyyi leen mooy dégg naa mu lim Khadim Ba Locafrique lim na Tahirou Sarr nee na njuumte la njuumte bu rëy
pour maanaam Sonko ak Diomaye di jël nit yi nga xam ne mën nañ laa décantel n'importe quelle situation nga leen tëj ci kaso bi. léegi nag faw ñu def aussi benn analyse ndaxte bu fekkee ne ki nga xam ne yow jàpp nga ne dafa am solo moom Sénégal lu mu soxla mën na koo lijjantil mais si ban façon lijjantil bu fekkee ne moom bu lijjantilee Sénégal fukk jël na ci ñaar fukk mooy maanaam bu indilee Sénégal 10 jël na ci 50 wala 80 est-ce que Sénégal soxla na loolu. beneen point bi nga xam ne nag mooy point bi ëpp solo maanaam bu mu nee bind na benn bataaxal bi nga xam ne xamul ndax Sonko ak Diomaye jox na ko mooy ñu tabb kii nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew président Macky Sall pour muy dem di indil wala di tekkantal si réewum Sénégal ay jafe-jafe bu ko amee. loolu nag dama si dellu si xam ngeen moom dafa mel ni njàngam da koo réer wala maanaam est-ce que njàngam sax bu nga xam ne moom lay fësal nii est-ce que lu dëgguloon wala lu nekkoon est-ce que trafiqué wul ay dossiers ndaxte ñun ñi nga xam ne defuñu géopolitique mondiale egguñu Paris Sorbonne te si tooguñu ak ay président ñëpp xam nañ ne Pastef bu Sonko ak Diomaye ñoom amuñu ab puissance extérieure bi nga xam ne dafa parrainé seen nguur. maanaam nguur gi nga xam ne moom la Sonko tee ak Diomaye ñoom ñii nga xam ne ñoo leen parrainé mooy jeunesse sénégalaise bi cote ñoo leen parrainé ñoom ñoo leen jox nguur gi ñoom demuñu tarbiwu ci benn milliardaire extérieur demuñu tarbiwu ci benn puissance extérieure pour mu teg leen ci nguur gi comme ñi ko yeneen président yëpp defee woon moo li ko dalee Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci yeneen nguur yëpp nga xam ne il fallait ñu leen tarbiwu ak puissance coloniale pour ñu mën a toog ci nguur gi ñun ñëpp xam nañ ne Pastef nguur gi nga xam ne jot na ko jeunesse africaine bi ñoom ñoo ko porté ci pouvoir bi.